yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer auzu billaahi mina seytaani rajiim alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax julli ci Seydina Mohamed. Man j'ai l'habitude de parler dans un public mais je ne sais pas pourquoi aujourd'hui je commence à perdre les mots. Je ne sais pas si c'est par émotion ou bien autre chose mais nag yàlla baax na saa ira incha allah ndax du ma tiit du ma ragal macha allah damay commencer nag ci des mots de remerciement à l'endroit d'abord de Magui Pastef suñu yaay yi suñu papa yi fi yendoog ñun ke suba ba tey ci tàngoor bi ci xat-xatu jamono te man bi ma ñëwee fi laa leen fekk monsieur Diatta ak délégation bi mu àndal ñoom sëñ Dia ñoom sëñ Thiam ñoom sëñ Ibrahima Mbacke ñoom ñëpp macha allah fi lañ yendu man fi laa leen fekk kon damay commencer ci ñoom te leen wax importance bi nga xamante ne ñoom am nañ ko ci Pastef mag dafa yàgg ak yàlla mag jar naa ba ci réew suñ gestoo ñun ndaw ñi gis leen suñ ginnaaw macha allah dañuy am fit dañuy amaat taxawaay kon ñoo ngi leen sant leen gërëm. mënuma sant tamit te tudduma waa GPS suñu rakk yu góor yooyu ak suñu rakk yu jigéen ñi nga xamante ne ñoom tamit à chaque fois Saliou Ndiaye giite leen ñu ngi sur le terrain Babacar si fi la yendu Mohamed Ndiaye mi ngi fi woon ñoom Moussa Ndiaye ñoom ñëpp fi lañ yendoog ñun kon tamit ñoo ngi leen sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na macha allah. may mujjee nag ci sama ñooñ muy sama mbokk jigéen ñi tubaarkàlla macha allah ndax ñoom ci soo ba tey ñoom tamit ñi ngi fi ñoo togg añ yi ñoo ranger chaise yi ñoo def lépp liggéey bépp yéen a ko def kon nag gàcce ngaalaamaa yéen yàlla na leen yàlla fay moom mi am fay ci barke Cheikhul Khadim ndaxte loolu tamit day wane lu bëri. La femme c'est la vie, la femme c'est l'espoir. On dit même que l'avenir est féministe. lu baax ñun la lu taxaw ñun la luy safaan bokkuñu ci jigéen macha allah su xamee boppam xam ay valeur am xam fi mu war a taxaw mooy àdduna mooy defar lépp na tubarkalla macha allah ci ñun la yàlla jaarale doomu aadama ñu koy jur macha allah di ko yar di ko sàmm di defar réew di defar jeunesse kon mën nañu wax en quelque sorte la femme c'est la vie kon ñu sant yàlla bi ñu yàlla defee jigéen ëlbatiku def ñu patriote nag ñu ànd ak président Ousmane Sonko macha allah ñaar yooyu ñu suñ borom jagleel yombul nekk jigéen nekk patriote ndax xam ban jigéen moo xamul boppam mais jigéenu patriote xam na boppam xam na li ko tax a jóg xam na li mu bëgg jigéenu patriote tata nelaw ba yandoor jigéen patriote amul jot di taxaw wàllu ak di wër jigéen patriote elle est toujours sur le terrain mi ngi liggéey mi ngi yar njabootam mi ngi góorgóorlu ci li mën mi ngi xool nu mu def ba jëmale réewam kanam kon nag sant yàlla bi ngi suñu borom boolee ñaar yooyu duñu wax nag te tudduñu président Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne c'est le président du parti te tamit macha allah ñu gis ay qualité nit ku baax ci moom ay qualité nit ku yiw bañ dem ba koy dàkkantale Seydina Ousmane Sonko mu sell mi xam nga kuñ dem ba lay jiñ yenn ñaawteef yi nga ërbati ko am turu Seydina Ousmane mu sell mi suñ borom rek a mën Ousmane Sonko yàlla dañ cee wan lu bëree bëri ñuy sant yàlla tiituñu ragaluñu rafuñu ndax moom mi ñu àndal macha allah tiitul ragalul raful mais damay fàttali suñ mbokk jigéen ñi rek ñun projet bi ñun ñoo ko téye ci suñ loxo ñoo koy doxal ñoo koy taxawal ma leen di ñaaxaan nag yéen a ngi ci mais nit ki moom à chaque fois tamit du tere nga koy dolli di ko digal lu baax ci sama bopp lay commencé nañu gën a góorgóorlu nañ gën a jàpp ci projet bi yi nga xam ne suñu projet la na projet Pastef ñun jigéen ñi dañ ci am ay rôle yu am importance am nañ ci suñu wàll bu baax a baax président Ousmane Sonko macha allah fàttewul jigéen ñi benn yoon mën naa wax benn poñ ci nga ngëneel yi nga xamante ne jigéen am na ko ci projet Pastef bi d'abord Seydina Ousmane dafa bëgg jigéen d'abord nekk nit koo xamante ne nii économiquement elle est indépendante maanaam ku mënal boppam la fu ko borom këram joxee dana defal boppam
su ko magam ju góor joxee dina defal boppam fu ko keneen joxul tamit dina defal boppam loolu la ñu Ousmane Sonko yéene te loolu nag benn rek des na yeneen ak yeneen ñu du jeex may ëlbatiku nag ndax te suba tey fi lañu yendu te ku ne xam nga ni jot amul may jéggalu ci loolu ci sa njiite yi ngeen dagg ak coono àdduna bi ak tàngooru jamono ji fi ñu toll nii ci diggante Touba ak Mbacké ngeen jënd fekk ñun ñu ciy jéggalu bu baax a baax a baax a baax mais ëlbatiku tamit di leen remercier ci fal bi ngeen ma fal ma doon coordonnatrice monsieur Mbacké te xamante ne nii dama naan yan bi diis na diisul ndax man leer na ma ni duma dem man kese heure su ma gëstoo naa leen gis ndax man kese duma dem mënumaa dem à chaque fois ma koy wax le président du parti président Ousmane Sonko moomul parti bi kon man en tant que coordonnatrice communale mun moom parti bi da di nag liggéey faaw mu organisation faaw ñu ne kii moo jiitu ñii ñoo topp ceew ngeen ànd doxal liggéey bi moo waral lii rek mais kenn ñëpp ngi toog ci mbooloo mi kenn ku ci nekk mën ngaa doon coordonnatrice monsieur Mbacké c'est pas parce que je suis la plus intelligente ou bien la plus douée que je suis la coordonnatrice de monsieur Mbacké déedéet bu dee xam-xam tubaarkàlla macha allah jigéenu parce que am nañ xam-xam bu dee jàmbaara ngor tubaarkàlla macha allah kenn ku ci nekk am na ko ba nga xam ne ñi ngeen ma fal da ngeen a baax rek mais kenn ku ci nekk ci yéen mënoon na ko doxal ma leen ci sant nag di leen gërëm ndax mënu woon nekk sans yéen foofu noonu sant gi mel ni ma leen ciy sant am na tàmbali waaye amul yamukaay ndax sant yàlla la ñuy def chaque jour ma koy wax mbooloom jigéen danaan bëri xiiroo ak ŋaayoo waaye sant nañ yàlla au niveau de Pastef Touba Mbacké suñu zone bii jigéen ñu xuloowuñu xeexuñu soo wootee danañ dagg seen ite ñëw ànd ak yow liggéey bi ñu ciy sant yàlla ndax fu leen neexoon sincèrement dañ naan madame Mbacké lañ jiital kat mooy doxal liggéey bi te loolu sottilu liggéey bi man kese duma dem ni ngeen ma jiitale nii yan bi dama ko tasaa def ko ay ëmb kenn ku ci nekk incha allah dama la ci joxaat ëmb yow tamit la sëñ Saliou Mbacké mu sell ma daan wax rek duma leen jiitu mukk duma dem mukk sans yéen heure bu ma gestoo seetlu ndaw naa leen benn paa damay taxaw xaar leen ba ngay ñëw ñu ànd liggéey bi duma tayee di ko wax tey ma koy feddale waat ci kanamu mbooloo mi yéen ñëpp laa tàllal loxo yéen ñëpp laa woo pour liggéey bi jëm kanam benn lam du yëngu c'est l'union qui fait la force ñëw leen ñu àndandoo liggéey bi yaatu la boo xamante ne nii ku ci nekk am nga ci waar woo ci mën a bay yéen ñëpp laa woo te yow ma ci jigéen ñi sax woo naa góor ñi woo naa mag yi woo naa leen yéen ñëpp ndax Pastef c'est une famille du lenn kenn lu ne ku ne ngi ci mbir la bu ñëpp bokk kon ñu ñëpp ñoo ànd liggéey bi sant naa nag gërëm naa bu baax a baax a baax a baax a baax di ëlbatikuwaat di leen wax tàllal naa leen loxo xeeb ma seen xalaat xeeb ma sa yéene ku ci nekk loo jàpp ni moo war a jëmale parti bi kanam neel madame Mbacké est-ce que duñ def nangam dama leen ciy déglu duma def mukk sans yéen ma leen sant di leen gërëm di sant tamit suñu coordinateur Ahmadou Lo muy coordinateur départemental waaw il mérite des applaudissements sincèrement ndax yàlla rek ma tiim man bi ma ko xamee ba tey ci yar laa ko xam akuk dal ak dimbale jigéen ak di ko suturaal ci loolu laa ko xam ba moo waral lii yëpp suñu mbokku góor yi toog tamit waa bureau exécutif ñoom Maawo ñoom Mbaye Seck ñoom Chérif Diop bi nga xamante ne lu ñu def ci këram gi lañ ko defee ak soxnaam su baax see nga xamante ne sincèrement yàqaluñu dara sant nañ leen gërëm leen kulim juum te li duf ki nag bi yëpp xajul ci cin li ñoo ngi mujjee di sant di gërëm sant goo xamante ne am na tàmbali mais amul yamukaay yàlla mottalil li nga xamante ne moom lañ yéene ñu nekk suñu xol suñu borom xam na ko yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim yàlla nañu yàlla kattanal ñun ñëpp bañ mën a yeggal suñu liggéey ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi teewoon si suba ba léegi di am mbégte bu baax a baax si bis bi nga xamante ni dañ soo jublu woon sargal jigéen mu waroon a tombeek le 8 mars mu tombeek xew-xew bi nga xam ne amoon na Daaru Musi ak Daaru Xafoor taxoon ñu ne dañuy dàq bis bi ba tey jii de la 11 pour ñu fas yéene sargal Monsieur Mbacké ci turu madame Mbacké di Yacine Ndiaye ñu am mbégte loolu nag tey daje fii pour installer Monsieur Mbacké ndax ku nekk xam na ne Pastef dafa am ay mouvement yu nekk ci biir parti bi comme ni mu amee mouvement des enseignants am magi Pastef am
madaw bu daara yi am GPS noonu la amee tamit Mozip tey jii boobu ba léegi ñu gis ne bi ñu tàmbalee liggéey boobu ba léegi ñun ak ñoom ñoo ko nekkoon di ko liggéey dafay jot nag ñu installé Mozip bi incha allah bu ko defee ñoom ñu continuer liggéey bi nga xamante ñun ak ñoom ñoo ko seqoon ñu gis ne àdduna bi fi mu toll nii nit mënut a def dara te boolewu ci jigéen ndax jigéen dafa am solo ci société bi moo tax seen borom beral leen loxo mën naa ne ndax histoire mën nga yàgg a gis ne mën nga gis góor walla doomu aadama ku amul baay waaye nit ku amul yaay kenn mësu koo gis kon da ngay xam ne jigéen mënul ñàkk ci société bi moo tax sunu boroom jagleel leen aw saaru rëm te jigéen bokk ci magasin yi sunu boroom yi kon dañuy wax ne jigéen ñi war nañoo gën a xam seen bopp war nañoo gën a xam seen représentant ci kaw suuf ndax jàpp naa ne lépp lu baax jigéen moo ci def loxoom waaye lépp luy safante jigéen moo ci def loxoom ndax bu ngeen xoolee fi mu toll nii jafe-jafe yi seen président am ay góor ñoo làqatu ci ginnaaw jigéen ngir mën koo faagaagal kon da ngeen gis ne jigéen mboolem lu mës a baax ci kaw suuf loxo ma nga ca waaye tam lépp lu mës a yàq suuf loxo ma nga ci waaye jigéen ñi Pastef gis nañ ne ñoom seen lépp luy defar ñoom ñoo nga sax waaye lépp luy yàq ñoo ngi ko won ginnaaw moo tax jigéen ñooñu dañoo fas yéene takku tey ne kat Ousmane Sonko ñun ñooy sa càmmin ñun ñooy sa lépp xeex bii nga xam ne Macky Sall mi ngi koy bëgg mënu koo réussir tànk jaaru suñu kaw looloo tax tey jii jigéeni Pastef daal di takku pour waajal le 16 ndax ñoom nee nañ kat duñu nangu nit ñi bëgg a aar Ousmane Sonko bàyyi leen ñoom gis nañu président Macky Sall bu fekkee dafa bëgg a faagaagal président Ousmane Sonko day jaar seen kaw ba pare doog di mën a egg Ousmane Sonko te jàpp naa ne yéen li histoire ma yàgg a wane jigéen taxawaayam Ousmane Sonko dina am ndam ci seen kaw kon ñu ngi leen di gën a ñaax ngeen gën a contribuer ci projet bi nga xamante ni projet de société la te jigéen buñ koy wax mën nañ ne moo yor société bi ndax moom mooy yar moom mooy sàmm mooy def lépp ba tey jii népp duñu mel rek jigéen la. kon mën nañ ne jigéen importance am mën a suñ sax toog fii di ko wax buñ ci doon wax fi la ñuy fanaan ndax ku nekk xam ne ne lu baax lu nekk jigéen la kon yéen jigéen ñi Mbàkke ñu ngi leen di dénk lii nga xamante ni fas yéene nañ koo tàmbali ñu war see am ndam bientôt muy 2024 ñu ngi leen koy tàllal seen loxo di ñaan ngeen gën ñu see jàppale ndax xam nañ ne bu ngeen si jàppee incha allah liñ bëgg dana ma nekk tey nag installation bi dañ ko def rek provisoire mais incha allah dinañ ko waajalaat au niveau national ñoom may mën a jéey déplacé wu ñëw fii pour ñu installer Mozip bi officiellement dafa nekkoon boobu léegi ñu ngi koy waaj te ñu gis nañ am nañ bisu jigéen ñi muy le 8 mars ñu ne nañ ci profité waale sargalaale leen présenté waale fi Mozip Mbàkke nga xam ne bis ne ko tey installé nañ ko mais dinañ defaat beneen programme boo xamante ni mooy gën a yaatu boo xamante ni danañ ko installé au niveau national bu loolu jàllee nag danañ leen woo ci programme yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal muy le 14 bi nga xam ne meeting Yewwi Askan Wi au niveau Dakar ak le 15 mars bi nga xam ne war nañ koo amal fii ci Mbàkke ay waajal tamit le 16 te itam gis nañ ne actuellement fii ci électoral bi mi ngi bëgg a ubbeeku le 6 ba le 6 avril kon incha allah yéen ñi nga xam ne bindoogoo leen te jàpp ngeen ne war ngeen a bokk ci ñu war a fal Ousmane Sonko ñu ngi leen waaj bu fiis bu ubbee rek ngeen gaaw bindu ndax tey gis ngeen ne fiis bi 1 mois dong lañ ko ubbi mais lu mu gaaw nañ fexe ba ñun ñu bind ci massivement comme ni ko waa JPS defee di fexe wër ba primo votant ñu jëm leen a inscrire ci liste boobu donc ñu ngi leen di gën a ñaan ngeen gën see concentré wu balaa la 6 ngeen pare bu ubbee la ñu ñëpp ñu dem fa bindu fa. tey nag am nañ mbégte bu baax a baax ci installé bi ñu doon installé Mozip Mbàkke surtout madame Mbàkke di Yacine di ñaan liggéey bi oyof lool ci loxoom mook ñi mu ko àndal ndax wax dëgg mosuñoo def dara ñu des ci ginnaaw kon tey li ñu installé ñi ngi ñaan mu bokk ci Mozip bi nga xam ne gën a briller ci Sénégal Mozip bi nga xamante ni danañ fexe ba Ousmane Sonko li ko desee ñoom ñu àggale ko ba 2024 incha allah mois de mars ngeen koy feete bil pare incha allah te yàlla mën na ko yàlla na ko def incha allah ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer